Serigne Afia Bousso. Serigne Afia Bousso mi ngi feeñ jamono ci atum 1867 ci dëkk bu ñuy wax naawel booba waajuram wa Serigne Bousso bi Bousso nag mi ngi woon ci dëkk boobu nag di naawel foofu la doomam jooju nag di Serigne Afia Bousso feeñ jamono ci atum 1867 Serigne Afia Bousso di doomu soxna Mati Ñang ak ku ñuy wax Serigne Bousso be Bousso Serigne Bousso be Bousso mi meññ Serigne Afia Bousso nag mooy nijaayu ku baax ki Serigne Touba Seexul Xaddiim ndax Serigne Bousso be Bousso ak soxna Jaaratullaahi ñoo bokk benn waajur wu góor ak waajur wu jigéen Serigne Afia Bousso nag soxna Mati Ñang mooy ki ko meññ soxna Mati Ñang mii nag doomu Serigne Ceerno Kar ko Ñang la bu Jolof Serigne Afia Bousso nag soxna Mati Ñang moomu ko meññ nag am na ñum ko bokkal ñu ràññee ci ku ñuy wax soxna Awa Bousso bintu soxna Mati Ñang bintu Serigne Bousso be Bousso ak ku ñuy wax Cheikh Ibrahima Bousso ibnu soxna Mati Ñang ibnu Serigne Bousso be Bousso ak moom Serigne Afia Bousso ibnu soxna Mati Ñang ibnu Serigne Bousso be Bousso kon ñaar la bokkal waajur wu jigéen ak moom muy ñett muy kenn ku góor ak kenn ku jigéen soxna Awa Bousso mi bokkal soxna Mati Ñang ak kii di Serigne Bousso be Bousso moom meññ Cheikh Mamadul Fadal Mbàkke ibnu Xaadimu Rasuul moom Serigne Afia Bousso nag bi matee dal alxuraanul karim waajuram moo ko dalal alxuraanul karim di Serigne Bousso be Bousso ginnaaw bu ko waajuram dalalee lii di alxuraanul karim jébbal na ko magam ja nag Serigne Mbàkke Bousso Serigne Afia Bousso nag def na ab diir ci loxoy magam jooju di Serigne Mbàkke Bousso ginnaaw Serigne Mbàkke Bousso nag bi Serigne Touba Seexul Xaddiim jógee Mbàkke Kajoor ñëwoon Mbàkke Bawol ngir nag fas yéene sañ si dëkk bu sell bi di Touba ak Daaru Salaam ci boobu nag la ko waajuram jébbal Serigne Touba Seexul Xaddiim moom Serigne Afia Bousso mu wéy nag nekk ci loxoy Serigne Touba Seexul Xaddiim Seexul Xaddiim nag moo ko eggaleel njàngum alxuraanam ak lii nag di njàngum xam-xamam mu wéy nag ànd ak ku baax ki Serigne Touba Seexul Xaddiim ba ni Serigne Touba Seexul Xaddiim sañcee Daaru Salaam sañci Touba diir bi Serigne Touba Seexul Xaddiim def Touba itam Serigne Afia Bousso mi ngi woon ak ku baax ki Serigne Touba Seexul Xaddiim ba ni Serigne Touba Seexul Xaddiim demee Mbàkke Baari Jolof keroog bi Serigne Touba Seexul Xaddiim di dem Mbàkke Baari Jolof Serigne Afia Bousso ci ñi àndoon ak ku baax ki Serigne Touba Seexul Xaddiim ci la bokkoon te itam Serigne Afia Bousso ci ñi yoroon bagage yi itam ci la bokkoon ba tax na gaal yooyu mu yan woon ñu jóge Touba fas yéene dem Mbàkke Baari Jolof am na ci gaal gu Serigne Afia Bousso yan woon gaal googu ginnaaw diisaayu gaal gi bi Serigne Afia Bousso yanoo Touba ba Mbàkke Baari Jolof bi mu yenni ko lii di deru bopp bi dafa toppoon gaal gi waaye nag loolu yéemoon na ku baax ki Serigne Touba Seexul Xaddiim bam laaj ko Afia wala Ahmadou Ñang lii lan la ndax kan noonu la ko Seexul Xaddiim daa wooye Ahmadou Ñang ginnaaw bu ko Seexul Xaddiim laajee Ahmadou Ñang lii lan la mu di ko wax ne gaal gi ma yanu de bi ma ko yenni ko la deru bopp bi topp gaal gi Seexul Xaddiim nag yéemu woon na ci loolu laaj na itam Serigne Afia Bousso nag lan la bëgg nag ci jëf jooju mu def Serigne Afia Bousso di ko tontu ne xanaa gën laa bëgg rek yow ku baax ki Serigne Touba Seexul Xaddiim Seexul Xaddiim ñaanal na ko Serigne Afia Bousso nag wéy nag des Mbàkke Baari Jolof ba ni ku baax ki Serigne Touba Seexul Xaddiim demee ci géej gi Mbàkke Baari Jolof googu itam biñ fi nekkee ku baax ki Serigne Touba Seexul Xaddiim la waajuram wa Serigne Bousso bi Bousso génn àdduna ginnaaw bu Seexul Xaddiim jaale jenn jaayam jooju di Serigne Bousso bi Bousso ba noppi ab diir lañ fi teg muy lu tolloog ñaari weer ak benn fan ku baax ki Serigne Touba Seexul Xaddiim dem ci géej gi bi Serigne Touba Seexul Xaddiim di dem ci géej gi ci mbooloo mim dénkoon maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru Serigne Afia Bousso mi ci la bokk fépp foo xam ne nii maam Ceerno Ibrahima Faati jaar na fa ak njaboot gi yóbbaale woon na Serigne Afia Bousso ba ni Serigne Touba Seexul Xaddiim joxe ndigal ki di maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru mu sanc dëkk boobu di Daaru Marnaan ginnaaw bu maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru sancee dëkk boobu di Daaru Marnaan ba noppi itam Seexul Xaddiim itam ci ñim dëloon Daaru Marnaan Serigne Afia Bousso ci la bokk ba tax na lu ëpp ci njabootu Serigne Afia Bousso ci dëkk boobu di Daaru Marnaan lañ feeñe jamono Daaru Marnaan googu itam la sampe kër moom Serigne Afia Bousso ñu boole woon kook soxna suñuy wax soxna Faati Kandi Mbàkke di doomu Maam Moor Jaara magi mag ak beneen soxna bu ñuy wax soxna Asta Waalo soxna Faati Kandi Mbàkke moomu bintu Maam Moor Jaara moom meññ sax taawub kii di Serigne Afia Bousso muy ku ñuy wax soxna Aminta Bousso ak ku ñuy wax Serigne Moodu Faati Kandi Bousso Serigne Moodu Faati Kandi Bousso moom mi nekkoon taawub Serigne Afia Bousso ak kii di soxna Faati Kandi Mbàkke moom Maam Moor Jaara moo njëkk a wuutu Serigne Afia Bousso soxna Aminta Faati Kandi Bousso bintu soxna Faati Kandi Mbàkke moom Maam Moor Jaara ak Serigne Afia Bousso bi mu matee dem kër Serigne Moulay Bousso lañ ko joxoon bu Serigne Mbàkke Bousso ba moo meññ sax taawub Serigne Moulay Bousso bii di Serigne Moodu Moulay Bousso Serigne Afia Bousso nag wéy nag nekk ci loxoy maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru ci dëkk boobu nag di Daaru Marnaan ba ni Serigne Touba Seexul Xaddiim ñibbisee nag ci géej gi ginnaaw bu Serigne Touba Seexul Xaddiim ñibbisee nag ci géej gi jaar fi mu jaar ba ñëw Daaru Salaam ñëw Daaru Marnaan gisee war na faa nag kii di Serigne Afia Bousso mu wéy nag nekk ak ku baax ki Serigne Touba Seexul Xaddiim
ab diir bu néew nag la fi ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim def mu amaat fi takk-takk nag ak mbaaxaan tubaab bi duggaat ci ñu yóbbuwaat ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim nag ci réew moomu nag di gànnaar googu itam kii di sëriñ Afia Bousso itam dem na fa sëriñ Afia Bousso itam daana fa yónnee nag lenn itam ci njabootam ngir ñi dem seeti ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim foofu ci gànnaar ginnaaw gànnaar ca yéen jolof itam kii di sëriñ Afia Bousso daana fa dem ngir di seeti ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim foofu mu nekk nag ci résidence surveillée boobu ba tax na am na bi sax soxna si mu dëkkoo woon di soxna Asta Waalo la fa àndaloon ca yoon wa ngir seeti ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim ndax soxnaam soosu mu dëkkoo woon di soxna Asta Waalo seede na ko ginnaaw ca yéen jolof njaareem googu sëriñ Afia Bousso daana fa dem ay yoon itam di fekki ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim bu siyaaree ba noppi nag del siwaat fi ko Seexul Xaddiim dël di daaru marnaan ndax daaru marnaan gi kat ginnaaw bu ko maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru sancee ba pare ci ndigalul ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim itam ci mag ñi mu féetale woon daaru marnaan kii di sëriñ Afia Bousso itam ci la bokk loolu moo tax heure bu ma saa dem fenn ziyaare ji ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim ba noppi day del siwaat nag fi ko Seexul Xaddiim dël muy daaru marnaan ba tax na daaru marnaan googu njabootam gi bindoon nañ fi ay kaamili alxuraan mu ànd ak ñoom yit ko ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim ci njaareem keroog Seexul Xaddiim yéemu na ca mbind ma teg ca nag di wax njabootu sëriñ Afia Bousso ak sëriñ Afia Bousso di leen wax ne foofu ñu binde kaamile saytaane xamu ko loola itam taxoon na sëriñ Afia Bousso nag fonkoon bërëb boobu nag di daaru marnaan ba yoroon fa daaray alxuraan di jàng ka jàngale ba tax na lu ëpp ci njabootam moom mi moo leen jàngal ak ñeneen nag ci yoonu murid wi loola itam taxoon na mag ñu bari fonk ko moom sëriñ Afia Bousso mi ko amoon relation la ak ñim séqaloon ëttub ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim moo xam mag ñi toppoon ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim moo xam njabootu ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim mag ñi toppoon ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru ginnaaw bu Seexul Xaddiim demee ci géej gi ba ni mu ñibbisee ci géej gi ci loxoy maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru nag la ko tegoon kon sëriñ Afia Bousso ku jaxasoo woon ak maam Ceerno la ba diirub li sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim nekk ci géej gi mi ngi ci loxoy maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru moom sax tax na kii di sëriñ Afia Bousso tudde na ko doom ndax ñeenteelub xalifa sëriñ Afia Bousso bii di sëriñ Ceerno Bousso Afia maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru la ko tuddee maam Moor Jaara magitim ku jaxasoo woon ak sëriñ Afia Bousso la ba tax na bi sëriñ Afia Bousso matee samp kër doomu maam Moor Jaara mag lañ ko jébbaloon muy soxna Faati Kandi Mbàkke bintu maam Moor Jaara ba tax na sax doomu sëriñ Afia Bousso yu mag yooyu soxna Faati Kandi Mbàkke mi bintu maam Moor Jaara sax moo leen meññi muy soxna Aminta Faati Kandi Bousso ak kii di sëriñ Moodu Bousso Faati Kandi ko amoonuk jaxasoo la ak maam Cheikh Anta Mbàkke borom dërëm ak ngërëm ko amoonuk jaxasoo la ak Cheikh Massamba Mbàkke ibnu Mamor Anta Sali Mbàkke ba tax na sax bari na ci doomu sëriñ Afia Bousso yi Cheikh Massamba Mbàkke ibnu Mamor Anta Sali Mbàkke moo leen wutal nag aw tur ci ndigalul ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim wala biñ matee amu tur moom moo leen tudd loolu itam tax na sëriñ Abdou Moutalib Bousso nekkoon ñetteelu xalifa sëriñ Afia Bousso tudde na Cheikh Massamba Mbàkke ibnu Mamor Anta Sali Mbàkke doom ngir cofeel gu waajuram amoon ci moom jarbaatam sëriñ Afia Ñang ñoom ñaar moom ñoo bokk ku ñu leen tuddee te sëriñ Afia Ñang soxna Awa Bousso mi ko meññi mook sëriñ Afia Bousso ñoo bokk soxna Mati Ñang ak sëriñ Bousso be Bousso sëriñ Mbàkke Bousso mi nekkoon nijaayam itam xaritam la woon ndax jëmm jooju di sëriñ Afia Bousso sëriñ Mbàkke Bousso moo ko jàngal nag lii di alxuraanul karim kon ñaari jëmm yooyu moom amoon nañu jaxasoo sëriñ Maxtaar Bintaloo bokkoon itam ci jàmbaar yi toppoon ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim ku nawoon sëriñ Afia Bousso la ba tax na sax def na seede su yaatoo yaatu ci jëmm jooju di sëriñ Afia Bousso sëriñ Maxtaar Bintaloo moom na am na xasida gum bindoon doon ci tawasul doon ci ñaan nag ci dara jëy mbokki sëriñ bi soo demee nag ca fa muy tudd kii di sëriñ Afia Bousso ci xasida googu mu bindoon moom sëriñ Maxtaar Bintaloo ci jafe-jafe nag yu àdduna bi nag dëkkee loolu moo nekkoon nag sababum nag sëriñ Maxtaar Bintaloo nag bindoon nag xasida gii boo demee nag ca fa muy tudd sëriñ Afia Bousso ma ngay wax ne murit saa deex la ku ragal nag suñu boroom la mu ne ku bari ay may la ku amoonuk cofeel nag la ci ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim moom sëriñ Afia Bousso ba tey nag sëriñ Maxtaar Bintaloo mi ngi wax ne sëriñ Afia Bousso foo ko fekk nag mbégte rek nga koy fekkeel mi ngi ñaan nag ci darajey sëriñ Afia Bousso moom suñ boroom nag yokk ay mayam ci melokaanu sëriñ Afia Bousso daal ak jikkoom ak ni mu bëggee ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim ak ni mu nekkee royukaay ci daraja jooju daal la sëriñ Maxtaar Bintaloo doon ñaan li muy sàkku nag ci suñ boroom may ko ci daraja jooju ñu teewlu nag xasida gi sëriñ Maxtaar Bintaloo bindoon doon ci tawasul da doon ñaan nag ci darajey mbokki sëriñ bi fa mu tudde sëriñ Afia Bousso nag lii nag la ca wax wa bil muridi saadiqi jammil masaaya al aashiqi ahmad ñang alwaasiqi del bisri wa taxabubi imla fuaadiya huda wa saqilanhu min sada dar ra'yi min kulli sada fi saxwi wa taxayubi waj'alni ad-dahra mughif li kulli man bi yastaghif lima araahu ya mughif min ab'adin wa aqrab loolu la sëriñ Maxtaar Bintaloo nag bindoon ci
xasida googu mu bindoon nag doon ci tawassul te doon ñaan nag ci mbokki sëriñ bi muy tudd nag sëriñ Afia Bousso nag ci biir mbokki sëriñ bi loolu la ko seedeel comme jikko jooju sëriñ Afia Bousso yoroon nag taxoon na itam jarbaatam Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke ibnu sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim daana def itam ñaare bépp donga bu nekk ci daaraam ji nekk gan bala laa yóbbu nag ci yenn ci daara yi mu jaarale la ci loxoy sëriñ Afia Bousso lettre bii nag Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke ibnu sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim moo ko bindoon sëriñ Afia Bousso ngir nag di ko jébbal ay donga Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke nag mi ngi koy wax ne ñii ma la yabalal na nga def ci ñoom nag ak farlu comme ni nga ko daa defee rek at yi weesu ci donga yi ma la daa yabalal foofu nag ngir ñu ñëw ci yow di fa liggéey ñu ñëwoon ci yow nag foofu bi ñibbisee nag ci man gis naa ci ñoom ak farlu ak njax la fa donga yi ma lay jox itam defal noonu rek comme ni nga ko daa defee nag ci donga yi ginnaaw bu donga yooyu ñëwee nag ba nga toppatoo leen fuñ mën a bayee su ma ko yëgee nag man danaa leen wutal nag luñ mën a bayee moo xam mbaam moo xam giléem ak lii nag di jiwu ñu teewlu lettre bi Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke bindoon nijaayam sëriñ Afia Bousso ngir nag di ko jox ay donga yoo xam nii nag sëriñ Afia Bousso nag da leen di liggéeyloo ñu teewlu lettre bi allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam arada ma xalaqallah bismillahi rahmani rahim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh alhamdulillahi wahda thumma salaamu ala man la nabiyya ba'da wa alihi wa sahbihi amma ba'd fa salaamun taamun wa ikramun aam min indi habibika alfadili ilayka ayuha alxaal almardi الشيخ أحمد بن بوسو قضى الله حوائجنا وحوائجك ظاهرا وباطنا عاجلا وآجلا موجبه إعلامك بأني في خير وعافية مع أني أمرت هؤلاء بالإتيان إليك وهم 12 لتجتهد أيضا في أمورهم كلها كما كنت تفعل في العام الماضي بل فوق ذلك لما رأيت فيهم الحمد لله من الرجولية والحرص على الخدمة وجعلتهم 3 أقسام أولا مسي يكون مع داود ومباله وما أنت ورجل آخر يأتي يقال له عمر الشام وهو الآن مريض ثانيا وعمر جاي يكون مع جلاي وعمر ومالك ثالثا وإنك يكون مع مصري وعمر أيضا وإنك تطلب لهم موضعا واسعا نفيسا حتى يقدرون أن يزرعوا خاية وسعه من دخن وقرد بعدما طلبت حمارا أو إبلا يذهب إلى أيطه ليأتي بما كان هنالك من دثر قرده الذي تركه هنالك عمر جاي وسلام lettre boobu la ko Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke bindoon ngir naw jikkoom ci noonu sëriñ Afia Bousso di tarbiya Cheikh Mamadou Fadal nag bindaatoon na beneen lettre nag nijaayam sëriñ Afia Bousso ma ngi koy wax nag ci biir lettre bi ginnaaw bu mu ko nuyoo mi ngi koy laaj nag ba xam moom mi ngi ci jàmm moom Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke nag mi ngi wax nijaayam nag di ko xamal ne moom mi ngi ci jàmm Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke nag mi ngi wax nijaayam ci biir lettre bi di ko wax ne nag fan yi danaa la yebalaatal ay donga ngir ñu ñëw foofu nag jàppale la nag ci liggéey bi loolu moo nekkoon sababu lettre bi waaye nag soo demee ba ci biir lettre bi Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke nag am na leneen nag lu mu doon sàkku nag ci sëriñ Afia Bousso loola nag ñi ngi ciy jéggulu nag ñi nga xam ni jamono ji nag ñi ngi déglu nag lettre bi ndax mbir moom kat diggante Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke la ak sëriñ Afia Bousso kon nag képp koo xam ne nii nag yaa ngi déglu nag ñu ngi la ciy jéggulu waaye nag ñu indil leen ci biir lettre bi fi Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke doon waxe sëriñ Afia Bousso ne ko fan yi moom dinaa la yebalal ay donga ngir ñu jàppale la nag ci liggéey ba la ca des nag ñu ngi ciy jéggulu ñu teewlu lettre bi ila Cheikh Afia minni salaam mujibahu i'lamuka bi anni fi xayrin wa aafiya أسلم عليك وأبشرك بأني آمر التلاميذ في هذه الأيام بأن يأتوا إليك ويعينوك على جميع ما تحتاج إليه من الخدمة قدرا معلوما والسلام lettre boobu nag la ko Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke bindaatoon sëriñ Afia Bousso nag nekk nag ku yéeme ku kiimaane ba tax na ñi bokk leen ëttub ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xadim ñu ci bari bàyyi nañ ko xel mu wéy nag des nag ci dëkk boobu mu nekkoon di Daaru Marnaan di jàng ak di jàngale comme ni ko yoonu murid nag baaxoo nag di defee sëriñ Afia Bousso nag amoon na ay tool nag muy fi nekk ci wetu Daaru Raxmaanu sëriñ Abdullahi Mbàkke boroom dër bi foofu sax ginnaaw bu sëriñ Tuubaa Seex Saaliwu Mbàkke toogee xalifa bay nattaat nag lii di dëkk bi foofu na nag njabootu sëriñ Afia Bousso gi jébbal leen foofu ngir nag di ci barkeelu ci daraja joojee seen waajur wa daa baye ba tey sëriñ Afia Bousso cim amaatoon na suuf nag fii nag ñu tudde Daaru Marnaan barab bi foofu itam ay toolam la woon te itam daana fa baye ba tax na sax foofu sax lu dugge woon xalwa ci daara jooju fi nekkoon foofu sax la génne àdduna fa lañ ko denc ci atum 1930 mu nekkoon nag ku yéeme ku mën a yare moom sëriñ Afia Bousso ba tax na am na benn bis ci donga yim doon tarbiya ku ci demoon fenn ñëw nag for nag lii di xaalis boobu mu foroon ginnaaw bu ko sëriñ Afia Bousso yégee sàkk woon na nag ci mag ñi nga xam ne ñoom ñoo gënoon a kawe kooku nag ci ay at ñu ànd ak moom ci naaju tàng wi mu dem delloo fa mu fekkoon xaalis boobu mu tegaat ko fa ginnaaw bu kooka àndeek ñooñu nag bañ delloo xaalis bi ba noppi sëriñ Afia Bousso nag doon na sàkku nag ci jëmm jooju nag ñu yar ko lim jublu woon ci loolu nag mooy ragal yàlla gi nekk ci moom mu def ko ci mbooloo mi ko topp mën a yare googu mu mënoon a yare nag tax na nag mag ñu
bari nag fonkoon ko ngir kóllëre ba tey ci kóllëre yi sëriñ Afia Bousso amoon kii di sëriñ Balla Faali Jeng wóllërew sëriñ Afia Bousso la woon Cheikh ma baabu Géey bu sëriñ Afia Bousso masaa dem njaareem nag di seeti ku baax ki sëriñ Tubaa Seexul Xadiim kër Cheikh ma baabu Géey la daa dal kon ak wóllëre moom amoon nañ ko ak wok cofeel sëriñ Amsatu Jaxate ko amoon kóllëre la ak kii di sëriñ Afia Bousso ba tax na sax am na xasida guñ tudde xasida maraaxib kii di sëriñ Amsatu Jaxate mooy kii ko bind xasida googu itam am na bisitim kii di sëriñ Afia Bousso yor ko di ko jàng ci kanamu ku baax ki sëriñ Tubaa Seexul Xadiim ginnaaw bu ko Seexul Xadiim laajee Ahmadu Ñang loolu ngay jàng lan la mu di ko wax ne jaalibatul maraaxib la ginnaaw bu Seexul Xadiim jëlee jaalibatul maraaxib boobu bindalaatoon na ci sëriñ Afia Bousso nag baneen tarjimaan ginnaaw bu ko Seexul Xadiim bindalee ba noppi nag ma ngi koy wax ne Ahmadu Bousso maa la ko buuñaa ñu teewlu ginnaaw bu sëriñ Afia Bousso doon jàng nag lii di jaalibatul maraaxib ci kanamu ku baax ki sëriñ Tubaa Seexul Xadiim ngir fonk gum fonkoon nag lii di xasida ba Seexul Xadiim nag laajoon ko xasida gi ngay jàng lan la mu di ko xamal ne jaalibatul maraaxib la Seexul Xadiim nag sàkk woon na jaalibatul maraaxib boobu sëriñ Afia Bousso nag joxoon ko ginnaaw bu ko sëriñ Afia Bousso joxee nag Seexul Xadiim nag bindaatoon na ci ginnaaw jaalibatul maraaxib boobu nag ganeen tarjimaan ñu teewlu tarjimaan ji Seexul Xadiim defoon ci jaalibatul maraaxib bi sëriñ Afia Bousso doon jàng te Seexul Xadiim sàkkoon ko ci moom tam jox ko te ginnaaw bu mu ko joxee Seexul Xadiim bindal ko ci loolu ne ko maa la ko buuñaa baa ngi nii ñu teewlu ko bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi waktub lahu alayhi salatu wassalam bi hada an-nasb arada xurufihi mutlaqan bisharatan xaalidatan abadan wa hab li kulli man yaqra'uhu saadatan wa barakatan wa aafiyatan daarin amin ya rabbal alamin tarjumaan jooju nag la Seexul Xadiim bindaatoon ci jaalibatul maraqib bi sëriñ Afia Bousso doon jàng te jaalibatul maraqib boobu sëriñ Hamsatu Jaxate moo ko bindaloon sëriñ Afia Bousso ngir cofeel gu ñu amoon ñoom ñaar jaalibatul maraqib bu sëriñ Hamsatu Jaxate boobu mu bindaloon sëriñ Afia Bousso ak mbind moomu ci Seexul Xadiim bindaatoon ku dem ci njabootu sëriñ Afia Bousso ñu wan la ko bëgg googu sëriñ Afia Bousso bëggoon nag lii di xasiday ku baax ki sëriñ Tubaa Seexul Xadiim taxoon na itam ba Seexul Xadiim nag defaloon ko buuñaa boobu loola itam taxoon na sëriñ Afia Bousso daaray alxuraan jëm amoon ci daaru Marnaan nim daa jàngale alxuraanul karim tim noonu la fa daa jàngalee nag lii di xasiday ku baax ki sëriñ Tubaa Seexul Xadiim ba tax na ku masaa bindu kaamil ngirug mokkal da nga bind itam ay xasida itam ngir teg ko ca loola itam taxoon na nag sëriñ Afia Bousso itam nekkoon na ku bëggoon xasiday ku baax ki sëriñ Tubaa Seexul Xadiim bam amoon ci jagle wala ràññee jàng ak jàngale boobu nag mu daa def nag ci dëkk bii mu nekkoon nag di daaru Marnaan taxoon na itam nag ñu baree bari ci yoonu murid itam jàngal na leen moom sëriñ Afia Bousso rawatina nag lii di njabootug boppam gi ba tax na itam am na benn bis njabootug boppam googu nag bindoon ay kaamil alxuraan nag mu faboon leen nag doon ko jébbali ku baax ki sëriñ Tubaa Seexul Xadiim ci njaareem ginnaaw ba mu eggee ci ku baax ki sëriñ Tubaa Seexul Xadiim ba Seexul Xadiim yéemu nag ci mbind moomu nag doomu sëriñ Afia Bousso yooyu bindoon Seexul Xadiim nag keroog mi ngi wax ne kaamili alxuraan yi fañ leen binde foofu moom saytaane xamu ko booba nag sëriñ Afia Bousso nag mi ngi ci diggante fii ñu ko denc di barab bi ak fii mu dëkkoon di daaru Marnaan jàng ak jàngale googu mu nekkoon moom sëriñ Afia Bousso tax na itam nag lu takku ci njabootam ay imaam lañ ci loolu nag la sax ba ni mu génnee àdduna ci atum 1930 laataa muy génn àdduna ci nekkinu ku baax ki sëriñ Tubaa Seexul Xadiim Seexul Xadiim dajale woon na lu tollu juróomi mag di leen wax ne bis bu ma ñibbee Tuubaa ba mu am ñetti at da ngeen ma fa fekk si ca biir juróomi mag ñooñu nag ñu mën caa ràññee ku ñuy wax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina bokkoon itam ci jàmbaar yi toppoon ku baax ki sëriñ Tubaa Seexul Xadiim Cheikh Ibrahima Bousso doomu sëriñ Bousso be Bousso la ak ku ñuy wax sëriñ Moor Xureja Mbàkke doomu Maam Moor Jaara la mook sëriñ Baara Xureja ñoo bokk benn waajur wu góor ak waajur wu jigéen ak moom moomu di sëriñ Afia Bousso di doomu sëriñ Bousso be Bousso Seexul Xadiim moo leen xamaloon ne bis bu ñibbisee Tuubaa ba am ñetti at ñooñu danañ ko fekk si Tuubaa mag ñooñu nag defoon nañ takk nag waxi ku baax ki sëriñ Tubaa Seexul Xadiim ba tax na bi sëriñ Tubaa Seexul Xadiim génnee àdduna ci bisub talaata fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru muharram ci atum 1346 ci gàddaay gi dëppook muy mardi 19 juillet 1927 mag ñi nag wéyoon nañ nag di takk nag waxi ku baax ki sëriñ Tubaa Seexul Xadiim jooju mu leen waxoon ne bis bu ñibbisee Tuubaa ba mu am ñetti at ñoom danañ ko fi fekk si loolu itam nag mag ñi wéyaloon nañ ko ci seenu dund boole waale ko ci ba tax na ñoom ñooñu daanañ nemm konte saa su ne ngir wax jooju leen Seexul Xadiim waxoon mag ñi nag wéyaloon nañ seenu dund ba ci atum 1930 Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina nag mooy ki ci njëkk a génn àdduna ci mbooloo mi Seexul Xadiim waxoon ne bu ma ñibbee Tuubaa ba ma am ñetti at da ngeen ma fa fekk Cheikh Ibrahima Fall nag mi ngi génn àdduna bésub talaata juróomi fan ci weeru muharram ci atum 1349 ci gàddaay gi dëppoo muy mardi 3 juin 1930 ginnaaw bu Cheikh Ibrahima Fall dëggalee waxe ku baax ki sëriñ Tubaa Seexul Xadiim ci wax jooju mu waxoon mag ñooñu guddi
guddik talaata googu nga xam ne ni ci la Cheikh Ibrahima Fall génnee àdduna di juróomi fan ci weeru muharram ci atum 1349 ci gàddaay gi dëppoo woon nag muy mardi 3 juin 1930 guddi googu mi ngi fekk ñaari jàmbaar yi ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddiim yi ci dëkk bii nag di Daarul Muxti muy sëriñ Ibrahima Bousso di kenn itam ci ñi sëriñ Touba Seexul Xaddiim waxoon wax ji ak kii di sëriñ Mor Xureja Mbàkke bokk itam ci ñi sëriñ Touba Seexul Xaddiim waxoon wax ji guddi talaata googu nag Daaru Muxti la leen fekk ci soxna suñu joxoon sëriñ Mor Xureja Mbàkke soxna sa nag mooy soxna Assu Mbàkke mi bokk ak sëriñ Abdul Xuddoos Mbàkke moom maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru benn waajur wu góor ak waajur wu jigéen ginnaaw bu leen xibaar bi fekkee foofu sëriñ Mor Xureja Mbàkke ak sëriñ Ibrahima Bousso lañ wax ne nañ topp guddi gi delluwaat Tuuba ndax kat ab bâtiment bu fondement ba daanoo yàgg bâtiment ba day daanu ngir bañ nag waxu Seexul Xaddiim jooju nag di leen fekk àll moo tax na ñu toppaat guddik talaata googu fanaan si Tuuba ginnaaw bu ñibbisee Tuuba juróomi fan nag lañ ci teg kii di sëriñ Mor Xureja Mbàkke nag génn àdduna sëriñ Mor Xureja Mbàkke nag mi ngi génn àdduna bisub dibéer fukki fan ci weeru muharram ci atum 1349 ci gàddaay gi dëppoog muy dimanche 8 juin 1930 sëriñ Mor Xureja Mbàkke moom nag génn àdduna di ñaareelu doomu aadama ju génn àdduna te bokkoon itam ca ña Seexul Xaddiim waxoon wax ja ñetteelu doomu aadama ju génn àdduna ca bokkoon ca wax ja di sëriñ Ibrahima Bousso moom sëriñ Ibrahima Bousso nag mi ngi génn àdduna fukki fan ak ñaar ginnaaw bu ñu dencee sëriñ Mor Xureja Mbàkke ba noppi moom Cheikh Ibrahima Bousso nag mi ngi génn àdduna bisub ajjuma ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru muharram ci atum 1349 ci gàddaay gi dëppoo muy vendredi 20 juin 1930 la sëriñ Ibrahima Bousso nag génn àdduna sëriñ Ibrahima Bousso nag mook sëriñ Afia Bousso mii nag ñoo bokk benn waajur wu góor ak waajur wu jigéen muy soxna Mati Ñang ak kii di sëriñ Bousso be Bousso ginnaaw bu sëriñ Afia Bousso yëgee na mbokkum ndayam moom nag génn na nag lii di àdduna jógee na nag daaru marnaan nag ngir ñëwoon nag taxawu si nag doomu ndayam jooju di sëriñ Ibrahima Bousso sëriñ Ibrahima Bousso nag mi ngi génnee àdduna ci tool yu mu amoon ci booru daaru Xaddiim di jàjj tool yooyu sax léegi dafa gent ci jàjj googu nag la génnee àdduna ginnaaw bu sëriñ Afia ñëwee nag ci bisub doomu ndayam boobu di Cheikh Ibrahima Bousso jàll na nag ci doomu baayam boobu di sëriñ Masamba Faati Bousso mi bokkal sëriñ Bousso bi Bousso ngir dem ziyaare ji ko ginnaaw bu mu eggee nag ci sëriñ Masamba Faati Bousso moom ba noppi sëriñ Masamba Faati Bousso nag jiiteloo na ko fa ak julli ginnaaw bu sëriñ Afia Bousso jiitee julli ga ba noppi nag sëriñ Masamba Faati Bousso nag doon na wax ne képp koo xam ne nii fekki nga julli gi suñ boroom jéggal na la ginnaaw bu mu jógee gedde nag delsiwaat daaru marnaan ay fan yu néew nag lañ ci teg mu bokk nag ci mbooloo mi Seexul Xaddiim waxoon ne bis bu ma ñibbee Tuubaa ba ma am ñetti at da ngeen ma fa fekk te ci biir mbooloo moomu nag moom mii nag mooy ki ci mujjoon moom mi mujjoon ci mbooloo mi Seexul Xaddiim waxoon ne su ma ñibbee Tuubaa ba ma am ñetti at da ngeen ma fa fekk mi ngi génn àdduna nag ci weeru safar ci atum 1349 ci gàddaay gi ci at moomu di atum 1930 li tax nag ñu wax leen na ci weeru safar nag la génn àdduna dañoo sukkandiku nag ci yenn kàddu yu boroom xam-xam yi wax ne sëriñ Afia Bousso ak kii di maam Cheikh Ibrahima Fall lamp baabul muridiina weeru yàlla lañ rawantee te Cheikh Ibrahima Fall nag juróomi fani tamxarit nag la génn àdduna ci atum 1349 ci gàddaay gi kon loolu moo tax nag ñu jàpp na ci weeru safar woowu nag la génn àdduna ginnaaw bu mu génnee àdduna nag ci weeru safar woowu moom sëriñ Afia Bousso mi ngi génnee àdduna nag ci tool yi mu fonkoon di daaru marnaan tool yooyu nag moo tolloo woon nag fii ñu ko denc di barab bi ginnaaw bu mu génnee àdduna foofu di barab bu mu fonkoon loolu moo tax itam ak njabootam itam denc ko foofu ginnaaw bu mu génnee àdduna doomam ji di sëriñ Moodu Faati Kandi Bousso moo ko taxawu moo ko jullee ñu jébbal ko boroomam ci bustaanul aarifiina ndax bërëb boobu kat noonu la tudd waaye nag ñu ci baree bari barab ba rek la ñuy wax sëriñ Afia Bousso nag ay xalifaam nii la tëddee ci atum 1930 ba atum 1962 sëriñ Moodu Faati Kandi Bousso mooy ki ko njëkk a wuutu ñaareelu xalifa sëriñ Afia Bousso mooy sëriñ Bousso Elimaan moo fi toog ci atum 1962 ba atum 1991 ñetteelu xalifa sëriñ Afia Bousso ci atum 1991 la ba 2003 di sëriñ Abdou Moutalib Bousso ñeenteelu xalifa sëriñ Afia Bousso mooy sëriñ Ceerno Bousso ci atum 2003 ba nëg ni nag moom moo fi nekk ñu koy ñaanal suñ borom guddal aw fanam te wéral nag ay cëram te yàggal ko lool ci toogaayu waajuram wow di sëriñ Afia Bousso ak mbooleem nag ñi mu séqal sëriñ Afia Bousso ak nuñ ci man di bokkee suñ borom am na ko mën na ko yàlla na ko def sëriñ Afia Bousso nag am na bis buñ koy fàttaliku muy bëccëgu ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru koor jàpp guddig ñaar fukki fan ak juróom ñaar ci weeru koor bis bii nag Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke ibnu Xaadim Rasuul moo ko joxoon njabootu sëriñ Afia Bousso ngir di leen wax ne ñu fàttaliku nijaayam ja ca bis boobu bis bi nag keroog bi ko Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke nag di jox njabootu sëriñ Afia Bousso gi ci teewaayu sëriñ Moodu Faati Kandi Bousso la mi njëkk a wuutu sëriñ Afia Bousso ak ku ñuy wax Baay Saaliw Caam Baay Saaliw Caam nag jàngkatu xasida la bu nekkoon ci ginnaaw Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke nag jox leen
seen bis bi muy bëccëgu ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru koor jàpp guddig ñaar fukki fan ak juróom ñaar nag ci weeru koor ngir ñu ciy fàttaliku nijaayam jooju nag ci sëriñ Afia Bousso ci foofu ñu ko denc di barab ba di bustaan barab ba wala barabu sëriñ Afia Bousso ñuy ñaan ci doomu sëriñ Bousso bi Bousso ba kam faye woon sëriñ Afia borom jolof yàlla nañu ko suñ borom fayal te yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem te lii di jafe-jafe réew mi tam yàlla na ko suñ borom saafara ci darajay Afia amiin